kon li nga xam ne mooy ëpp solo mooy waxtaan yi nga xamante ne bii jëmm ji def na ko di Serigne Sam Mbaye war leen ko defal fii ndax wax naa leen man léegi ci tàmbali bi dama teew ci yoonu nit laa teewee fii ndax amuma kenn maam du sama baay du sama maam waaye ñett yi wax sama diggante Sëriñ Tuubaa yëpp ñett lañ ko kenn ci nekk Sëriñ Tuubaa da nekkoon kon Serigne Sam am na lu ñu doon def muy présentation extérieure dama koy eggale wax li nga xam ni moom la bokk muy wax ni thème bi nga xam ni moom lañ bëgg nga waxtaane leen ci li tax ma ñi nga la ko wax nag mooy dama am volonté bu ma jëm ci ni su fekkoon ne waaj nga benn thème boo xam ne moom nga nar a waxtaan tey ci guddi jiitoo nit ñi lii seen bëgg suñu la ko waxee du la yàqal daal ci thème boobu nga waajoon ba noppi ndax sa xam-xam tollu nañu loolu moo tax ma am fit ak confiance ci ni danaa la wax li ñu bëgg ni moom lañ bëgg nga waxtaane la ci kon li may eggale rek ci man li ma bindoon tuuti def ci mooy Sëriñ Tuubaa laa leen doon wax ne leen yërmande la li fi nekk lépp ay wax la mais sëriñ bi dara wàcc wu ko bind mu yërmande moo tax ndax su borom léegi egg ci moom yombul te itam bu fekkee egg ci moom yombul mën naa jël nag doomu aadama yi ma ko waxoon léegi xale bu juddu woon ñu fekk ci moom laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ak garab gi saxoon ñu fekk ci moom laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu su borom def ko ngir waar nit ñi weesu na ngir waar nit ñi daf ko defoon ngir bëgg nit ñi waaru ci lu ashhadu an laa ilaha illallah te loolu dugal ci ba am ay jullit am ci kon loolu moo doon sabab yi yërmande la Sëñ Tuubaa mu wàcc gii mu wàcc yërmande la bëgg nit ñi gis ko ak li mu def topp ci ginnaaw ndax ñu Sëñ Tuubaa mën a tëb bi tamit tax mu gën ko mën a sabar mu mën a fekk tax mu gën ko dafa jóge ci yàlla di dellu ci yàlla jeex ci yàlla mu bëgg ko ngir mu war na dellu ci yàlla loolu moo tax mu bëgg Sëñ Tuubaa te it mën naa leen jox benn exemple bu ndaw Eden Kojo tey jii moo nekk ci Togo di fa premier ministre kooku am na lu mu wax te lu jullit moo nekkoon ancien secrétaire général de l'ONU mais ma dikkee wax na ko ci ñaari raakaay ñetti at yi weesu moom moo wax dañu l'Afrique n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'un tel que Cheikh Ahmadou Bamba te kooku du jullit Afrique duñ dem mukk li fee sukkandiku ci xalaat yu mel ni xalaat Cheikh Ahmadou Bamba du Sénégal bu jullit kon Cheikh Ahmadou Bamba ñëw noonu te firnde ji mooy moom ci jëmmi waxam bi mu ñëwee dafa damm bi nga xam ne moo aju ci wér mu wax boole yooyu ku ci egg ci Sëriñ Tuubaa ci fa nga egg rek ak teraan bi moo la ko may kon baaraam bi mu njëkk a dindi mooy teg dinaa loolu def yéen ñii la am moom it mënut moo la am moom noonu la am loolu ni mu ko wanee mooy mbokk yi ñu def ko fële wala lu ko waay am dëgg ko ci jëw kon Cheikh dafa doon sëpp misaal ndax tourné moom ci yoon bi li mu ci am ba demul lu ko daal kon loolu mooy li nga xam ne moom la indi woon ngir ko ngir la ko ñaari bay ci topp rek mooy sëñ bi wane nabbatu maan la ala kaddi bada lii xam la al ala reban mu abada na ko mun bu nekk def sa nopp te ñu bàyyi sa kër te boo ñu bàyyi sa kër nga koy joxe sa wëlis sëñ bi nee na maa ngi leen di yee yéen ñëpp xamal leen ab coono feeñ ne bu metti lool bi ma daan am ngir mu suba daj naa lu loolu sëñ bi wax kon ku bëgg am ci yoon sëñ bi dara da ngay sonn te sonn bi mën ko sellal jaar ko ci sunna jaar ko ci tax sëñ bi ndax kuy bëgg ñëpp dañ ko jéem a mën xale yi dëkk Dakar sax tey jii am na ñoo xam ne wax na ne bu ñu génnee def nañu ñooy Michael Jackson may nekk ci Amérique te bëgg ku ñu mën doon la tax bu ñu waroon defee ñoom kon kenn ku bëgg sëñ bi waaye moom war ngaa fexe ba ku la seen xaw naa jaarale sax ak ñu koo seen loolu la ñu sëñ bi wax beneen bi ci topp mooy rëwatu maan wachattuha li nabi wa kullu bima faaxal bu na soora wa sëñ bi nee na samay ndax yi nga xam ne moom laa tàllal wóorul dara waaye fengat na dara ko fengat yi ma tàllal ci yàlla moom sëñ bi ndax yi mu tàllal moom ci yàlla fengat na te loolu sëñ bi laa pour jël na ko ndax nee na fii ci Sénégal li taxoon sëñ bi tubaab bi dara yëngu ko la ca tuuram moo tuur wala ngaa naan ci lu maa di jëf kenn ku nekk
dara ñu doon dara kon loolu ñu ko jàpp xam bu baax suñu tax nag li ñuy wax ne loolu dëgg moo xam ne mooy leen gone ay gone lañu yoo xam ne dañuy fekk ñu jamono suñu tubaab te ñoom ñu dund suñu laaj yi wax leen yoon wu ñu mën a jaar yoon wu ñu mën a jaar ba man ñëpp nekkoon topp seen tubaab ba am ci moom lu kenn am nga dimbali leen laaj leen yoon yi mën a jaar ba egg ci martaba woowu mën nga eggoon ba mu nekkee ak seen tubaab loolu lañ bëgg ñu waxtaan ak kon sëñ bi ñu ngi wax dara loolu bàyyi la ak kàddu gi te ñu toog ñu ànd ak dal ak xel ñëpp teewul la foofu daal ñu mën a doon lii sëñ bi wax ñu teew ñaar loolu daw na si ñu ci wax teewul kon ñu bàyyi sëñ Saam mu tax ñu waxtaan bi maa ngi leen di nuyu di leen tam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ci jullit yi mbokk taalibe yi di sant yàlla julli ci Yonent bi islam leen nuyu leen sant di leen ndokkeel ci bis bi ak daje bi di sàkk ci yéen ñaan leen ñaan barkeelu ci waxtaan ci bis bi waxtaan yoo xam ne du mën a yàgg ñu ngi demee ñi nga xam ne ñoo amee mbir mi xam nañ ko waxtaane nañ ko ay yoon loo tàmbalee barkeelu ci saar yi nga xam ne saxaaba yi alayhim ridwanullahi waxtu ñu dajee ñu tàggoo jàng ko mu ëmb lu rëy loo xam ne moom la ñu bëgg a def muy muqaddima baat yi ñu fas yéene waxtaan insha allah ci dem ni nga ko sàkkoo suñu borom dafa jiri ci jamono ngir yee doomu aadama ci xabari jamono xam ne melaw suñu borom la moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah bu leen ŋàññi jamono ndax jamono yàlla mooy soppi jamono bi ko doxal mu tagg ci lu mu jagleel doomu aadama bu nekk mu di dundam doomu aadama seetee ci kanamam ak la ko cay tax a mucc ak la koy tax a am lu bëgg jël seet ak doyadeem seet lu dina ko gàtte seet yi ñu war a waxtaan ni mu baree seet am ngërëmal yàlla ba mucc ni mu jafee mu daal di dellu wala nay ci jamonoom ba du ci xajal dara loo xam ne du ko jëriñ ëllëg dara mu di perte suñu doon jiñ kon ci jamono ngir bëgg a dellu si xel doomu aadama ci jamono li mu am ci jamono ci dundam mu giñ ci nag ne inna l'insaana lafii xusr doomu aadama dafa lab ci perte
ak perte bi ko wet bu nekk ndax ni mu doyee ni mu ñàkkee kattan ak yi ko wër te di ko soxlaal ak di ko fàtteloo di ko war ni mu baree muy mbir mu tiis mu war ci delloo si xelam waxtu wu nekk ndax perte boobu mu mucc ci wala mu wàññi ko ba néew ndax perte gi de balay doomu aadama day jàkkaarloo moom waxtu ni muy génn àdduna ne ñetti taxawaay yoo xam ne doomu aadama di ko nelaw ko du méntu nga xelam di ko dal mu di waxtu woo xamee ne dem na ba toll ci waaj tawat wàcc ko lalam tëral ko ci suuf mu jëm nag lal nga xam ne du ci tëdd ci mukk jàll mu bëgg yi xam ne duñ ko solal ci mukk xelam dem ci àll mu xam ne duñ ko jëriñoo mukk seet lépp lu mu amoon xam ne tàggu na mu seet nag lan la dawaloon ci kanam gisul dara lu am solo mu rëccu foofu la rëccu tàmbalee suñu borom nag ngir bëgg a delloo si xelu doomu aadama ci rëccu ko ngir mu bañ ko dal mu diñ ci jamono ji nga xam ne ci la war a jëfe lépp li mu bëgg a jëf mu ne wala asr inna l-insaana lafii xusr perte boobu nga xam ne nag nii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu waxi ci misaal ko dinaa ne génn noo bu doomu aadama nooy te jaamu ci yàlla perte bu rëy la waaye perte bi gën a rëy mooy diggante noo gi fi mu demee fi mu dikkee mooy ca yàlla te loolu mooy perte bi gën a rëy ci perte yi suñu borom giñ ci jamono ngir diyee doomu aadama bi ngir wootal ko perte boobu perte gi wër ko ci wet bu nekk ba mu des benn bunt dong mu ubbil ko bunt bi mooy inna illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr muy ñaata am solo illa alladina amanu iman mooy gëm amalu salih mooy jëf yu rafet ak tawaasi bil haqq mooy dénkante dëgg tawaasi bis sabr mooy dénkante muñ ñu dellu ci iman bi nga xam ne mooy ndey lépp te moo di ngëm gëm mel ne mala bu ñu dénk nit muy xar wala muy béy muy mburt mu tuuti loof ñëw kàttan di bëgg a dee xam ne kon ngëm lu woyof la foofu li nga xam ne loolu nit ki am na lu koy cofal am na lu koy gëral ay gari bari nga xam ci lu ñu def ci sawar dafa wax ci alxadis alqudsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko di ko almaali maali walfuqaraa iyaali wal agniyaau wukalaa'i fa in baxilu wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali alal ji mu mën a doon lépp maa ko moom sama àll dama koy dénk ku ma soob rek ñi ñàkk samay njaboot lañu ñi am dama leen koo dénk rek waxtu woo xamee ne ñi ma dénk sama alal nay nañ ci sama njaboot gi ma mosal leen sama mbugal te du ma faale seeni jooy ndax bëgg kon doomu aadama yi jëriñante gannaaw jëf jëriñ nit ñi moo gën ci jëf yi dana dikk ci watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabr mu ne ko sëñ bi jëf jooju gannaaw da nga ne ñett la yu gën benn ngoor bi ci des mu ne may safi qalba mooy ñaareel bi ñu ne ko bu ko ñetteel mu ne kullu ma adam saxla jëf joo xam ne dafa diis ci bakkan moo gën ci jëf yi ndax day toroxal bakkan te bakkan noonu borom la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jën jaamu ci kaw suuf ju gën a bañu bakkan ju yàlla gën a bañ bakkan daa ngi suba la si bay ko sa noon bi gën a bon ci yow di sa noon bi gën a màgg mooy sa bakkan bakkan nag bu ñu ko waxee dafa niroo bànneex waaye ñeent ñooñu muy nafsoog cheytaan ak hawa dunia wóote nañu tuuti bakkan moom moo lay xiir ci fayu moo lay xiir ci kii daf ma suufeel naa ko def nangam moo lay xiir ci kii dafa wax lu dul noonu moo lay xiir ci bañ a teg sa bakkan lu naqari bañ a xiif bañ a mar bakkan la
seytaane moom daf lay xiir ci loo xam ne sax amuloo ca bànneex amuloo ca dara mu roox la ba dugal la ca am ñam ba badul kalaamu gannaawam wax ba àndagul maanaam ak nelaw mu ni képp koo xam ne am na lenn ci ñeent yooyu loo bëgg bëgg bu wér ci lu dul ñàkk pexe rek boole nañ la ci ñi bëgg àdduna ñun nag kon wa kullu ma ala nufus saqula lépp loo xam ne jëf ju diis ci bakkan la nga teg ko sa bopp bokk na ci jëf yi gën ndax daf lay tàmmal xeex ak sa bakkan daf lay taxitam nga bokk ca gaañu mag ñi gën am ngërëmal si borom ndax bakkan gannaaw noon la boo xam ne dañ ko war a teg lu ko naqari nga toog ba nga xam ni seet nga ne tayeel ngaa julli nga jóg jàpp julli ñaar rakkaa ci njël bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne lu ñu la fay ci bàmmeel du jeex mukk ñu ko sëñ Tuubaa wax mu ni ka misli infaaqin li shaxsin baxila mel na ko ku nay mu daan xolam yëkkati alalam def ci yàlla jëf ji gën a rëy ci jëf yi ci la bokk wala ki gën a foqalee muy woor ak jëpp jaamu yàlla boo xam ne da nga seet ba xam ne tiis na sa bakkan nga forcé ci sa bakkan def ko moo gën jaamu yàlla yu bari yoo xam ne ci jamono yu gudd yu yàgg nga ko def te ni ma ko waxee dana tax jaamu yàlla yomb la ka misli infaaqin li shaxsin baxila ba saw mi li sharahi naka koor ku fuqale wala xumóoli li mu tari shuhrati wala nit koo xam ne dafa bëgg a siiw muy nëbb boppam ngir bañ kenn xam ko wala mu jëf-jëf ju rafet bañ ñu xam ne moom wala muy sarxe wala muy defal yàlla nëbb ko ba li ndeyjoor bi joxe càmmoñ bi du ko yëg kenn du xam ne moo ko joxe bokk na ci jëf yi nga xam ne tuyaaba ma gën a rëy te bokk na ci yi gën a toroxal seytaane te bokk na ci liy xet li nit leeral bàmmeelam ci waxtu woo xamee ne dugg na bàmmeel ñu ni nag kon al amalu saalix lu yaatu la wa may safil qalba lii setal xol moom mooy loo xam ne rek jëf joo xam ne da nga koo saxoo doonte lu néew la it muy salaatu ala nabi boo xam ne doonte fukk nga ci def par bis lu mu néew néew wala astafirullah al azim wala ñaari rakkaay yu julli yoor wala njël wala lu mu doon nga xam ne da nga koo saxal rek bañ koy jëlal bokk na ci lii namm xol ba mu set xam ngeen ne xol bu set rek mooy tax nit ki xam boromam mooy tax nit ki xam sëriñ bi xam xàqi sëriñ bi xam fa mu koy jaar xam na muy amee ngërëmam ndax borom xol bu set bu leer bi lu bari dana ko lënt ba mu di ci xalaat bu nelawee dal di ci am lu ko leer su borom xamal ka ko borom xol bu leer bi day gis dara sikk ko fekk du xam la ca nekk waaye xolam bañ bëggul loolu fekk lu bone ne ca biir te xamagul sax la ca nekk borom xol bu leer bi mooy gis nit koo xam ne du am menn màndarga muñ koy soppee nga sopp ko te doo xam lu tax fekk muy wàlliyu ci biir ndax dañu ne nit bu ca xeeb kenn ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa nëbb xaritam ci biir nit ñi waliyu mooy kan mooy xaritu yàlla ndax ku saxal ne diw muy waliyu la saxal nga ne dana am mujj gu rafet te saxal nga ne xaritu yàlla la te saxal nga ne àjjana la jëm bu fekkee nag borom xol bu set bi nga xam ne suñu borom dafa leeral xolam day dem ba bañ mooy ba nga xam ne ni nga bañ a lekk lu bon lu naqari lu tàng te wex noonu ngay bañ a mooy noonu ngay sibe it nit koo xam ne day mooy xol bu set bi dana yóbbu borom ba ci waxtu wu dajee nit xam li nit ki nekk xam li ci xolam ba xam li muy xalaat sax kon nag jëf ju sax baax na gannaaw moom mooy setal xol ba tax nit ki jegee boromam xam boromam ba di ko yëg bu mel ne ni ma waxoon sànq kon jëf jooju ba tey baax na kon ñetti xeeti jëf yooyu ñu wax yëpp bu ci nekk nit ki daf cee war a farlu di ko def lam ci man waaye jëf ji ci gën a jafe te gën cee mën a toroxal seytaane mooy ji naqari ci bakkanam mu def naka noonu njëggale nit ki tooñ la ba jot la ba mën koo fajuloo ko ndax jéggal ñaar la afu ak saf al afu mooy nit ki jéggal nga ko waaye fu ñu waxtaane nga ne diw day lim ma def dama koo topp rek waaye jéggal naa ko saf ko nag buñ tuddee sax kooku bëgg a wax lim la defoon nga ne waaye bàyyi yooyu wéy na bàyyi loolu bu ko wax bàyyi doo ko jàpp ci sa xol doo ko xalaat ci sa xel doo ko jëfee itam ci sa lenn doo ko wane itam kooku mooy saf nag njéggal bi nga xam ne mooy njéggal bu mat dëgg mooy bi ëpp tuyaaba illa allazina amanu wa amilu salihati nga xam ne kon gëm ba noppi jëf yu rafet
doyul ci mucc ci perte boobu. lu ci tegu warta waasaw bil xaqi dénkante dëgg jullit ñi kenn ku ci nekk da ngaa war a def sa bopp sa morom ne sa bopp rawatina taalibe yi warta waasaw bil xaqi koo xamal loo xam ne lii du noonu te dana ko lor nga waxe ko waxin woo xam ne du ca ñëg te du ca rus te du jàpp ne da nga koo yab am na ci ay waxin yoo xam ne wa jaadilhum billati hiya ahsan mooy waxin yi nga xam ne day leeral nit ki te du ko lakk limaamu Shafii radiallahu taala anhu dafa masoon di jàng ba mu yàgg mu am benn poste qaadi atte mu dem ca Yaman atte ab biir dellu si ba mu ci jógee lañ ko fayoon lépp ci alal bi mu jubee dëkk bi mu daal di samp benn tànt nit ñi di ko fa fekk mu di leen ko séddale di ko joxe ba mu jeex tàkk waaye bi mu ñëwee ak si dellu waat ci daara jim njëkk a jànge ndax ñaari daara ci la doon jànge ki mu njëkk a jot kooku dal di koy gaarwaale ni ko da ngeen di jàng waxtu yu ngeen gisee njëriñ dal di bàyyi jàng mi dem ca njëriñ la aji ñaareelu sëriñ bi ne Imam Shafi li nga def de baax na ndax atte mënu la ñàkk ndax suñu borom dafa santaane ñu atte jaam yi ngir jàmm nekk li nga def nag rafet na waaye dama mën daal sama xalaat mooy boo jàngoon ba àggale soog a de atte mooy gën mu ne ku njëkk ki leeral mu daf maa lakk waaye ku mujj ki daf maa leeral ndax moo tax ma daal di nangu laa biire gi ma laa biire kenn nag dafa mel ne laa biire ko daf ko doon xas moo tax booy digal sa mbokkum jullit nga xam baat yi ngay wax ak moom ak ni ngay wax ak moom ba mu nangu li ngay wax ndax am na dëgg boo xam ne am na waxi ne boo ko waxee nit ki mu xam ko it du ko nangu bu dee nit koo xam ne ku xaw a doya di xol la day daal di féeteerlu wala mu tontu la leneen waaye am na waxi ne yoo xam ne boo ko waxee nit ki dana ko nangu loolu mooy ak tawaasi bil xaqi nag bu fekkente ne jullit ñëpp dañoo d'accord ci dëgg ñu di ko feeñal te di ko dimbali di ko dénkante jàmm dana sax ci biir jullit ñi te noone dana dañ te tooñit dana dañ watawaasaw bi sabri sabr nag moom mooy muñ moom mooy genn wàllu diine muñ moom dara mel ne moom ndax inna allaha ma as-saabiriina gannaaw suñu borom ci bopp moo wax ne moom kat ànd naag muñkat yi koo xam ne sax dañ Sëriñ Tuubaa sa sëriñ muñ moom war nga ci am cër bu rëy ndax gis ngeen yoon wi mu jaar yoon wu ñu sakkoon la kenn jaaratu ci ndax kiis mu ñag yooyu yëpp wéy loo xam ne benn bakkan attan ko ba àgg ca la mu bëggoon suñu borom dolli ko ca loo xam ne xamu ko woon sax bari ko bëgg xam ngeen ne gannaaw moom bu ñu seetee benn ci ay na tomb nee ñu suuratul Awaani ci yëpp ci Ndakaaru lañ ko nattoo suuratul Awaani mais taan xam sama samaanu ne ñaari téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom yoo xam ne yenn yi ci araam naa nettali duñ ko wax yenn yi mag ñi daanañ ko wax am na ci tuuti lu mu bind wala lu mu waxtaane ndax mag ñi nga xam ne daanañ fekk waxtaanam dañuy xam ñañ fa tooga dool ña fekke waxtaan ba ñëpp ba nga xam ne buñ fa jógee lu leen ci rëcc wala baat buñ ca fàtte laaj ko ñooñu noonu mu daan waxee nag nga xam ne ku teey la te li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ku waxee baat daf koy baamu waxaat ko daf ko daan def noonu mu daan def nga xam ne buy wax itam dënn bi day riir waaye ku toll fa gën a sori dégg ko boo xamee ne nee na allahu akbar lépp dégg ko lépp lu nekk ci kaw suuf danga ko dégg ba ci fu sori noonu bu daan waxtaan di waare noonu dënn bi riire du tee wax ja leer nañ li nga xam nag suñu borom def na mu daj ko ci kaw la nga xam ne moom la bëggoon a jënd jafe gi mu jafe bu nga xam ne kenn ñëwewu caa tàbbi muñ boobu booleeg ngëm ndax gëm bu matee dëgg ci nit dara dutu ko mën a tiital te lu ragal dara waxtu woo xam ne nit gëm na yàlla ba ragalul dara lu yàlla dara du ko lor lu suñu borom booleeg moom suñu borom nag dana di toll ay xaritam yenn ci tolluwaay yu bari am na ci yenn ci jànkat yi ñuy wax naan yonent yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam dafa ragal woon nit ku ragal la woon ñu bëgg a sukkandiku ci bi nga xamee ne
am na wajaa rajul min aqsal madinati yas'a qaala yaa Muusaa inna al-malaa'ikata yaquluuna fakhruj innaka mina an-naasihiina fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqabu bi nga xamee ne rey na nit ka sa bi dama cee tàyyee jaaraat xam ngeen ko ba ca ëllëg sa ki ko doon xettaliku mu bokk ci xeetam ku bokk ci xeetu Firawna di ko lottal te fekk démb moo ko xeetli woon ba rey pes nit ka mu dee di ko kooku woowaatee Muusaa gëdd ko xamal ko ne ko yow kat ku dëng nga kooku dal ne ko nag da nga ma bëgg a rey na nga rey woon nit ka démb am nag waa bi ñëw di ko laabiré ne ko na nga génn dëkk bi ndax ñi ngi wax waxi ne yow kat yaa rey nit ka te kenn xamu ko ba léegi xam nañ ko li nga fexe mu dal di génn dëkk ba ñu ne itam bi nga xamee ne wa alqi maa fii yamiinika yaa Muusaa suñu borom tabaaraka wa taala wax na ko ne bi nga xamee ne jabarkat yi ànd ak Firawna def nañu ay jaan yuy wëlbatiku bu nekk yu rëy yëpp yu tuuteeg yu gudd ak yu gàtt di wëlbatiku di sàllar di ko gëdd mu ne ko sànni yet bi nga amee ba mu sànnee yet wi nekk jaan wëlbatiku jëm ci Muusaa wan ko gannaaw daw ak yeneen xalaat yu bari ñu defee nag Muusaa dafa ragal déedéet Muusaa dafa xam yàlla xam koo xam na ne suñu borom léeg-léeg dana nattu jaamam feeñu ko ci tolluwaay boo xam ne du foog sax ne moom la bu ko defee ko lu attanu kattanu suñu borom boobu la ragal moo tax dañuy wax ne gis nga aarif billaahi waxtu woo xamee ne àggagul jaan dana ko mat du ko yëg wala day mel ne yëgu ko ndax ragal yàlla ak bañ koo faale bañ a faale lu dul yàlla waaye bu àggee ba àgg melantaan dina ko mat mu di ko jooy ndax day xam ne kàttanu yàlla teew gi yàlla teew ci xelam ak ci xolam ak ci bëtam ak léppam mooy tax luy yëngu mu gis ne mu gëm ne suñu borom daf ko ci bëgg a nattu attanu nattu suñu borom attanu ko ndax suñu borom ne innaa aradnaa l-amaanata alaa samaawaati wal ardi wal jibaali fa yahmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalahaa l-insaanu innahu kaana zaluuman jahuulaa yonent yi dañuy àgg foo xam ne seen xol naka noonu xutbul xaw si tarfata aynin du ko tegge ko ci suñu borom naka noonu xutbul xaw si fu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a wëndeelu si jamono lu dul seen nagu ba tegi ciy dal ñooñu nag bu fekkee ne am na dal lu yëngu dañuy dal di jàppale suñu borom ma ngi leen di nattu te duñu àttan nattu suñu borom ndax ragal gi ñu ko ragal ak xam gi ñu xam kàttanam moo leen di tax a tiitaange yooyu la bu fekkente nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu jaar yooyu te muñam àgg ci féete kaw muñu doomu aadama yi Cheikh Ahmadul Kabir nee na ko sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila a'la al-maqaam sag muñ kawe na muñu doomu aadama yëpp ba suñu borom yëkkati la teg ca maqaam ba gën a kawe ci sa muñ googu fa sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila a'la al-maqaam kon topp ci war ngaa roy ak muñam te gëm yàlla day tax a mën a muñ ndax boo gëmee yàlla da ngay xam ne lépp lu la dal yàlla te mënuloo koo mooy wa kullu ma asaabana lam yakun yuridu an yuxti'ana fi zamani wa kullu ma axta'ana lam yakun yuridu an yusibana min mahani noonu la ko sëñ bi waxee ci mataal bi naan lépp loo xam ne dal nanu mën woon a fexe ba mu dal lépp loo xam ne mooy nanu mën woon a fexe ba mu dal kon nag bu gëmee loolu dara du ñu mën a tiital te bu ñu xamee ne kenn amul lu ne lu yàlla noonu nga xam ne noonu la ko sëñ Touba wóoloo woon ne dara mun koo lor dul yàlla dara mun koo jënd dul yàlla li mu bëgg kenn amu ko dul yàlla li muy wattani ko di ko bañ kenn mënu ko cee musal dul yàlla mu àgg ci aynul yaqin ñetti martaba la ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin bi cag firi nañ ko ba tàyyee àgg foofu nga xam ne mooy as-siddiqiyatul uzma waane li ko tax a jóg tey li nga suñu borom tabaraka wa taala ak nekk xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amu ko tax mënatu la tëdd nelaw ba mu demee ci géej gi ba mooy ci géej ba xam ne nattu yi nga xam ne kenn xamul nu mu toll yëpp suñu borom teg na ko te mu mel ne yëgu ci dara dégg ngeen mbirum melantaan yi nga xam ne mu dañ ko sotti woon ci kaw rek béréb bu mu daan ñëw di fa toog ba mu yàgg béréb bi mel ne daf ko xaw a sàppi bi mu ko xaw a sàppi suñu borom nattu ko ci ba ay junni melantaan sotti ko ñu sam ko matt sëñ la wokkatu sañu la yëngatu yëg ngeen itam nit nag woowu daw jëm si ci moom xam ngeen li suñu borom nag woon ci bi nga xam ne toog na yëg ne jëm ñi doomu aadama am na yu war ci moom li nga xam ne moom la ñu tuddee yàpp nit ki bu toogee at wala diir bu yàgg te jëfandikoo wu ko am na woyof bu muy yëg ci yaramam te moom bëgg am benn woyof ndax jaamu bu muy jaamu boromam mu jënd li wax sardine bi nga xamee ne
mu ne dal ni allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi bi mu xamee ne dem na ba àgg nag ba nga xam ne dara desetul ndax yonent day wàcc wala yi day yéeg waaye wala itam bu àggee ba àgg day wañu bi mu wañu koo dafa ne dal ni allahu alallahi bila taxarruri wa umuri taqabbala suñu borom ci boppam moo ma tegtal boppam ndax suñu borom moo ko tëddee te teewul kat nee na yaa xayra maa junaay maa mazaay wax sibaay ba muy xale bu ndaw la suñu borom jindiw moom caaxaan ak mbóoleen ak wax lu noonu ak du amul njëriñ gannaaw loolu nag suñu borom bi doole ko bor ana des li des moo di te moom amoon na pureté maanaam sell mucc xol sell gi nga xam ne sa xol bu ko suñu borom yëree du ci gis lenn loo xam ne rus nga nit xam ne yaa ngi koy xalaat wala yaa ngi koy bëgg wala muy sa xel sell boobu nga xam ne mooy tax nit ki mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne nag yi muy gis yonent bi dañuy toll fu ñu toll di jàlloo moom fu ñu toll di ko gis seenu sell ëpp na sell boobu nekk na sell boo xam ne mënees koo misaal mooy sell gi nga xam ne moom la wuti woon ñu di ko teg di gën a gis loo xam ne di gën a neex lu tax bi mu jógee ci géej gi Cheikh Sadibou radiyallahu anhu ndokke diine ji ndax gis na ne diine ji bëgg na ba sigale ndax géej tumu nga woon na da jaaxle bi sëñ Tuubaa génnee ci géej gi ñëw ci jamono bi la diine ji siggi bëgg dal di sigale Cheikh Sadibou radiyallahu anhu ndokkeel diine ji ndax gis na ne diine ji bëgg na ba sigale ndax diine ji tumuranke woon na ba jaaxle bi sëñ Tuubaa génnee ci géej gi ñëw ci jamono bi la diine ji siggi dal di sigale mu ne kon moom li fi nu tàmbalee woon ne ci wal asri ba ne wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri sëñ Tuubaa am na ci ñun loo xam ne di ko dal buñ ko teewoon ci mooy yi gën a dëgg mu leen nee na nag tënk naa Iblis tënk naa ko yeew naa ko loxo yéen mu ne sama borom li nga xam ne soo tànn na ko muy lëggan ba féete ne ko Iblis mënu caa jéem dara ba mën ko mu ne su borom dana ci man barke boo xam ne yaatal na ko yaatu boo xam ne yëngu fenn te nag du jeex mukk barke bu ne mën naa jeex waaye barke bi ma def du jeex day des fii nguuru yàlla géegi des baax yi nag baaxaa ànd suñu borom gërëm na ma ci lépp lëf gërëm na sama lépp gërëm na ci lépp lool te nag sama lépp wuyu na ma lu juróom-ñaar fukki junni ak te bindagul bindee fii nee na laabal na ma laab boo xam ne mooy ngën jilaat nga xam ne ku ko laab da nga mën a jekkaaleeg yàlla mën a jekkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax mu ne dëkkaale naag sama borom bi nga xamee ne mu ngi woo suñu borom yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi ba suñu borom ne ko laa taqul yaa rabbi qul yaa jaari neel yow sama aji dëkkaale yi booba la ne waxtu woo xamee ne xam naa sama xalima sëpp ci daa bind aras jaayu malaayika yi sabbaa ndax fi mu toll ci boromam bu ne suñu borom rékki na may yi nga xam ne ñoom la mayoon gaa ñi jiitu ñëpp jox ma ko nee nañ tagg naa yonent bi tagg woo xam ne kaw bu tagg mu may xalifaam ci kaw suuf def may àndaloon mu ni suñu borom daf ne Jibril di jekkaale man di ma dëggalal waxtu muy bind muy way muy wesar Jibril di ma mu ni waxtu woo xam ne bind naa jinaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dëgg bay muuñ Iblis jàq bay jooy wax na ne suñu borom jox na ko njëriñal bis yëpp njëriñal ayu bis yëpp njëriñal weer yëpp njëriñal at yëpp ba ñu daw wut si ma di takk ci man xarit nee na bépp wàllu boo xam ne yaa ngi njëkkante àjjana yaa may fekk fa suñu borom bi nga xam ne mooy borom kattan bi jikki moom ma toog fa nga may fekk léegi gannaaw lu waroon a dem Louga léegi jàmm waaye waxtaan naa képp dama def ci rek tuuti bokk ci xale yi te suba jàmm dana am daje ko fi waaw moo tax am na nag tuuti waaw loo xam ne itam sax waaw mbokk mi di Adama Seye mooy laaj ndaw bu mu la ñaanal la ba noppi muy laaj moom yàlla defal la du gudd fan itam muy Iblis ak Adama Adama Seye muy laaj Dame Seye laaj muy Iblis ak Adama ñu doon suñu borom
mu jéggal Seydina Adama te jéggal Iblis léegi day laaj ba xam Iblis daa gën a rëy ak tooñ wala dafa tuuti. jërëjëf Iblis tooñ na suñu borom Adama noonu ñu wuute ci jëmm yi wuute tooñ yi wuute nañu tooñee wuute bañ fa jógee nañu jëfee wuute. Adama alayhi salaatu wasalaam mën nañ ne tooñam yëpp dafa delluwaat Iblis a ko def pexe Iblis la ndax Adama bu ko suñu borom teree bu mu ci lekk Iblis suñu borom may ko kattan mu mën a dugg àjjana fekk àjjana jooju xam ngeen ne wala maa ngi werante na ci ndax àjjana ju newoon ci adduna la ndax aljannatu day tekki tool di tekki àjjana ndax tool bu newoon ci adduna la wala mooy àjjana ji way texe ñi jëm ëllëg li gën a sax moo di maanaam masaafa moo fi amoo ci amul àjjana jooju suñu borom mën na koo feeñal ci adduna ndax suñu borom bu ko neexee adduna ak àllaaxira asamaani juróom-ñaar nga def ko ci bën bën fësal ndax buñ seetee ne barsax daan mu ngi ci adduna àjjanaa ngi ci adduna ndax àjjanaa ngi ci asamaan te asamaan ci ak lépp lu ñu mën a gis ci adduna la bokk bi nga xamee ne nag Adama moom tooñ gi mu tooñ mooy lekk ci garab bi ñu nekkoon bu ko lekk te Iblis xamal ko ne ko terewul la lu dul ngir yërëm la ndax dangaa wax boo ko musul da ngay faatu noppul waaye boo bëggee sax mel ne malaayika yi nga xam ne doo dee da ngay lekk ci garab yi garab gi moo di garabu xul bi moo di garabu béel maanaam di wéy di dund ba faw te doo dee nax ko mënul ci moom dara mu dem ca Xawaa xam ngeen ne jigéen moo gën a woyof xol nax ko ba mu mos ci yóbbaale ci Adama kon xam ngeen ni Iblis moo sabab tooñu Adama gi ñaareel bi Adama bi mu tooñee dafa walbatiku rus suñu borom ba nangootu la walbatiku jàkkaarloog moom tuub jooy ñeent fukki at nangu itam ne tooñ ne Iblis moom bi mu tooñee dafa féttéerlu ndax bi ñu ko nee su jootal ci Adama dafa ne man maa gën Adama ndax ñi ngi ma bind ci safara te safara dafa leer dafa rafet ñoom moom ñu ngi ko bind ci ban te ban dafa tëx dafa lëndëm dafa ñuul ba noppi Iblis tooñam dafa doon cosaanu doomu aadama yi ñëw ci adduna ñii texee di ñii texe ñii nangu yàlla ñii gàddu ko ñii gëm ñii ñàkk gëm weddi aadama nag moom suñu borom a namoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yëpp jaare ci moom ñëw ci adduna yonent bi sallallahu dafa ne innama ana rahmatun muhdatun man duma leen lu dul yërmande gi suñu borom jox bindee fii moo tax sëñ bi waane arju radiyallahu anhu arju bi rahmatihi almuhdati sayidina zawri madinatahu daara rayaxini rahmatuhu muhdat moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon Iblis ak Adama wóote nañu lu bari ba ne li ci gën a dëgër moo di al mahabbatul azaliya cofeel gi suñu borom sopp Adama ca azal ca ba mu ko bindagul dara cofeel boobee mu ko soppoon moo tax Adama dal di tuub te suñu borom tuub jéggalu ko bal ko mu baal la lu sa bàkkaar rëy rëy Iblis nag mosula nangoo tuub loolu moo tax mu yeewoo béel ca safara ak képp ku ko topp. xam naa laaj yi ni nga ko waxee ma la bëgg ci ndax yaram moom waaye laaj yi xaw naa kii fi ñu ngi laaj. waaw kii day laaj. muy maanaam ci la ñu xaaral naa bu maa la yàqul. wala yakunu abadan li mumkin. li mumkin. noo gisee baytu bi. dëgg-dëgg. ilayhi qaada Allahu maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkin sëñ bi dafa wax ne suñu borom wammatal na ma ba jox ma loo xam ne mbindeef mësu koo am te mbindeef dootu ko am mukk. li ko suñu borom jox nag te mbindeef mësu koo am mbindeef dootu ko am li ci suñu wàll mooy gëm. def inqiyaat nangu ne loolu mooy li am xamul nag la mu doon dégg ko am na nag nit ñu koy weddi waaye dañu wax lu dégg rek ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa bari lee yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Omar mbedd mu sóobu seytaane daw génn mbedd ma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko gën ba tax ñu bind ko de amul loolu
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yomal xiyaam yonent yàlla Ibrahima la ñuy njëkk a solal yére yu rafet mu dugg àjjana te Muhammad sallallahu alayhi wasallam tax ñu bind ko moo gën a foor waaye Ibrahima la ñuy njëkk a solal yére yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yonent yàlla Moussa moom rek kay sax sikkim ca àjjana te yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ak ñeneen ñëpp keneen di sax sikkim te Moussa am nga ne lool kon suñu borom lu ko soob lay def su ko neexee mu may mbindeefam la ko soob mosu koo may kenn te dootu ko may kenn waaye li leer moo di ne sëñ Touba du waxi mu bakkanam waxtu wu mu waxee itam luñ ko digal luñ ko sant la mu wax ko te du wax itam lu dul ngir xeet li jaam ñi ndax ngir bëgg a dëgëral ngëm yi ndax dañu ne boo toppee koo xamul jëriñu ca dana néew te gannaaw doomu aadama yi seen xam-xam dafa gàtt ñu wan leen am na loo xam ne sax moo gën a wóor yu yëpp gën a dëgër sëñ Tuubaa am ko waaye mu waxanteeg nit ñi kam la nga xam ne buñ ko gëmee daañu xam ne amuñu morom ngir ñu teg ko fañ ko war a teg ngir ñu jëriñu ci moom ci loolu am na ay wax yoo xam ne dañ ko di settantal yu siiw ñu jële ko ne ci benn cassette bu ma def bu siiw nit ñi di ci wax lu bari juróomi kàddu rek laa ci bëgg a teg benn bu njëkk bi moo di ne benn doomu aadama wala benn jëm wala benn mbindeef mënu la mucc ci cat moom ñu kenn mën ci la suñu borom ko def te coow yi bari na wax yi bari na ñu benn ñaareel bi seytaane ku am kàttanu yàq la te ku mën a yàq la te lépp loo xam ne jullit ñi daañ ci jëriñ ci seen diine dana ak nu mu ko mën a yàqee dana fexe rek nan la ko mën a yàqee waaye nag ñi muy yàqal li suñu borom tabaraka wa taala wax inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ki nga xam ne moom dëgg am na yàqin te yàlla dong nga ne ci moom yàlla dong la seet day seet la mu mën a jëriñoo mu jàpp ko la mu mënul a jëriñoo mu teg fële ndax nit ki li mu xam ne moom yàlla xamal na ko mu xàmmee lu baax ak lu bon war naa xam la muy jàpp ak la muy jàpp war naa xam li baax ak li bon war nay jël position moo de lii aw ma ci njëriñ moo ko topp lii am naa ci njëriñ naa ko topp ñetteel bi mbiru bande magnétique yi man lu ma xam la ñu bari xam nañ ko ci jamonoy Senghor defoon nañ ko fi ndax moom nit ki bu waxee rek lu bari mën nga koo wax loolu la bëgg mu wax ko man dañuy découpé di tax dugal di génne waaw mën nañ cee def lu nekk te am na lu ma ci xam loo xam ne xam naa ne ñi ko doon fexe ak la tax ñuy def ko nañ ko def yëpp xamal nañ ne mooy ñeenteel bi maa ngi ñaane tamit képp koo xam ne am nga ko nga détruire ko juróomeel bi moo di fekkoon ne sax nit ñi xam nañ tasawuf dëgg même bu fekkente ne noonu la demee du rëy fi ñoom waxi kumalul awliya yi lu ñu dégg la Seydina Ibnu Farid wax na ne ba ma nekkee ci berceau di liir yonent yi samay kuréel lañu ne ci sama gannaaw teewul ñëpp xam ne yonent yëpp ko féete kaw yonent yëpp ko ngën ji gën ba benn secret ci secret kenn ci ñoom àttanu buñ ko feeñaroon juróom-ñett fukki junni xaaj du ci mën a àtt benn teewul mu wax loolu lu ñuy tuddee ay chatxalal mu dellu ne desir rek gaa yi yàlla yëpp di naan ngëneel yëpp samay desir lañu teewul xutbul xawsi ak afraadul alami ñu ko ca kaw teewul mu wax loolu mu ne kullu man fi ximaaka yahwaaka laakin ana wax ji bi kulli man xuus naa géej yoo xam ne yonent yaa nga taxaw ca tàkkee ak ñu ca ndox ma ba tey Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na yéen yonent yi laqab rek lañ leen jox liñ ma jox kenn joxu leen ko am na si ñoom ku ne asamaan si sama asamaan suuf si sama suufa en ko moom teewul de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tax ñu bind ko te xam ne ko te mosu koo werante waaye wax na loolu Seydina Sahl ibn Abdullah Tustari nee na
xoolal maa yéeme man rek a yéeme man maay ki sopp te maay ki ñu sopp maanaam maay ki sopp yàlla te ki ma sopp mooy man rek maanaam mel ne ku ne maay yàlla. Cheikh Ibrahima Dasuuqi nee na ana kuntu ma Ayyuba fi zamanil balaa Seydina Ayyuba bi nga xam ne suñu borom natt na ko juróom-ñaari at yooyu man maa nekkoon ak moom Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na yonent Ibrahima bi ñu ko sànnee ca safara wa sama ñaan ko seral ila axiri kon képp xamuñu kii waaye nag daf ci am yu bari ndax fi mu ne bari na yoo xam ne du ma ci àgg mukk ndax duñ ko ci bu may wax ci mbiri Sëñ Tuubaa ndax duñ ko dégg nañ ko war a dégge te dañ ko teg fu ñu ko war la teg mu wàññi leen wala mu lor leen li nga xam ne rek moom la ñu mën a dégg rek la ñuy wax def yi ndax dañu ne waarekat mu ngi mel pédagogue la mu mel ne jàngalekat day xam lu bari tànn nag ci lim jàng lu askan wante ñi muy waxal mel ne bind bu tooy waaw laaj yi bari na bari na tànn bari wax ñi nga xam ne bu ñu leen digalee waaw xanaa ni comme jël nañ la benn laaj bi kon bu amee laaj boo xam ne jëm na ci li nga waxoon ne mooy teew ndax jamonoy sëñ waaw xam nga fekkoon jamonoy sëñ bi lii la Sëñ Tuubaa dafa bind lu bari ba noppi nee na illam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasla xiyaaru salafi boo dajewul ku mel ni moom li ñu bind bàyyi fi nañ ko seet Sëñ Tuubaa bind na lépp li mu bind lépp a ngi ci lu nit bëgg a jëriñoo gannaaw gi itam bu fekkente ne xale yi ñoom dañoo am seen jamonoy bopp ak seen melow bopp ni nga xam ne moom la shaayir bi waxoon ne tubaab la mutanabbi ko wax ata zamana banuhu fi shabibati fa sarrahu wa ataynahu ala harami nit ñi dañoo ñëw fekk jamono nekk ci waxtu waxambaaneem mu mel na leen neex nun nag mu dikk fekk jamono màggat ñu ñàkk li mu doon wut mooy li nga xam ne poète yi tubaab yi ñuy wax romantique maanaam regrette d'être venu trop tard dans un monde trop vieux loolu mooy jamonoy xale yi jamono bu jafe du doy waar du lëndëm tëx ba noppi nag te gànnaayu ñu bis bu nekk may wax ne dañoo war a gànnaayu ngir dugg ci jamono boo xam ne jafe la ñu xam nañ koy jékkoo ñu koy jékkoo moo di ñu xam li leen war ndax li gën a am solo moo di ab yar ak am kilifa léegi kilifteef daanaka amatul xale yi rëcc nañu yar nag taxul ñuy wax ndax ñi waroon a yare ñu mën a waxee yar nag docteur yi waroon a faje ñoo feebar ndax bala ngay mën a yare da ngay xam liy yar boo xamee yar ba noppi ndax xale yi fokk nga xam seen jamono Sëñ Tuubaa dafa wax biñ koy laaj ndax bu am sëriñ bi faatu wala mu nekk ci béréb yu sori yoo xam ne mënatoo koo dégg ndax da ngay wut beneen sëriñ wala nooy def dafa ne bala ngay laaj loolu laajal sëriñ bu mat sëriñ lan mooy sëriñ dal di wax ci xikam ne ñetti sëriñ a am cheikhu taalim dal di wax ay chartam cheikh mooy ki nga xam ne moom daf lay jàng rek yoonam bu ngeen tàggoo yaa xam looy def ak looy bàyyi ak na ngay mel yaa koy jéem a melal sa bopp kooku moom bu la jàngale rek jeexal na ci amatul benn responsabilité ci yow ñaareel mooy cheikhu tarbiya bala nga àgg cheikhu tarqiya cheikhu tarbiya bokk na ci ay chartam na nga xam jamono xam yàqu-yàqu yi fu ñuy jógee ak nañuy dikkee xam astari asamaan yi ak seeni mouvement nañuy defee jeexital nañuy defee tasir ci nit ñi ci kaw suuf ndax bis bu nekk ñuy gis ay jeexital yoo xam ne daf muy wóor ne mu ngi jóge ci kaw ndax adduna bépp a koy kiléendoo te duñ ko yëgoo duñ ko xamandoo duñ leen ko waxandoo ñooy jékki-jékki rek yàlla xiir leen ci fokk nag aarif bi nga xam ne mooy cheikhul murabbi dëgg-dëgg day xam yooyu yëpp xam la koy saafara mooy ki nga xam ne waxtu woo xamee ne gis na la dana xam sa ràggi xol bi ma waxoon sànq borom xol bu set bi loolu nag bu fekkente ne ki nga xam ne moo ko doon def dafa xam ne dana fi jóg te dana fi bàyyi ay doomu aadama te doomu aadama yooyu dañoo aajoo ndax moom mujaddid la woon koo xam ne dafa ñëw ngir beesal diine ji wax na ko ci ay yoon mujaddid bi yàlla la boo waxoon ne suñu boroom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at bépp siècle bépp xarnu maanaam waa joo xam ne dana beesal mbiri diine ji maanaam dana dellu si waat diine ji tumuraanke bu mu tumuranke woon ba mu dellu si ci mat sëkk
ba nit ñi xettaliku jëriñu xam diine jëfe ko. gis ngeen fi bopp gisaaw sakoor bu géej gi ni sëñ Moussa Ka ni mu décrire maanaam ni mu defee wasfu jamono bi sëñ Tuubaa di ñëw ni mu meloon ak bi mu dikkee ni mu ko defee nga xam ne ci melo yi mu jaddit loolu tax nag mu bind li mu bind bu fekkente ne jàngal nañ ko woon xale yi ku ko xam dëgg mën koo jàngale dëgg jàngal leen ko tasaare ko ba faram-fàcce ko benn dana nekk lu am njëriñ ci ñoom danañ mucc ci yu bari ñaareel bi ñu am kilifa gu mat kilifa di la yee ci yàqu-yàqu di la xamal li nga war a def ak li nga war a bàyyi ak ñi ngay war a àndal ak ñi ngay war a jaxasool xamal la li nga xam ne ci la ñëpp daw jëm te du dara te xalel moom mag wal asri ji ñu waxoon léegi amul lu dul tàngam bi muy dund te lu gàtt la léegi bu fekkee ne jeunesse am bépp daf koo fo déglu musique bël askat fecc entraînement nga xaw ma di daw ci àll bi yëpp mu def ko ba wees ndaw amul woon xam-xam bu bari amul woon yar jàngul woon mokk bu magee ci lu torax yooyu yëpp nag dafa war a am ay kilifa yoo xam ne dañuy am culture mën a dellu ndax fi mu nekk complexe maanaam fossé kan mi nekk diggante xale yi ak mag ñi nga xam ne dañ leen a ber mag ñi mel ne dañoo ragal xale yi naan leen seen jamono passé na ak sont dépassé ay wax yoo xam ne jëmul fenn jubal fenn te amul benn réalité du dëgg dañuy maase ak sunu jamono yëpp di ay leer yoo xam ne pour yàq leen rek li ko wax ne xale yu góor yi moom la ñuy yàqee seen morom yi yu jigéen ñi bu tardeel ñoom dox nañ si ba pare passé na nanga ba nangam yooyu yëpp dara du ci dëgg fokk ñu yee leen ubbi seen bopp ndax yar léegi da ngay dem ba weesu fab yar di dóore da ngay ubbi bopp yeete waxtaan ci Irak la amoon ci Bagdad ci tàkku dex gi ay photographie tubaab yuy ñëw di photo nit ñi nga xam ne xale yu jigéen ñi ak ñu góor ñëpp dañuy ràcc seen tànk ñu dal leen di photo di ko yóbbu Europe mu am benn jànq boo xam ne xëy na des na ci kersa nanguwu la jàppale ñaari tàngam waaye bi ko waaji ne xanaa yow kaw nga rek mu daal di fàtte yooyu yëpp daal di ngàlliku ba raw ñi ci des ñëwoon nga gis complexe boobu dañoo am baat yoo xam ne moom la ñuy complexé nit ñi ak yoo xam ne moom la ñuy naxe nit ñi di ko nax xale yooyu yëpp fokk nit ki yewu ci mu leer na le nit ki amul lu dul dundam gi te lislaam dong nga takku te ëllëg moo gën tey daray adduna jarul daray alaxira daray adduna jarul daray alaxira mu wóor ne boo amoon milliards yu dul jeexit da ngay dee wàcc ko fi te xamuloo ëllëg ngay dee xamuloo gannaaw ëllëg ni ñu ko waxee woon rek lii namm xol benn abaar ñu bëgg ziyaare bàmmeel ziyaare ba dem jàkka jàng alquran loolu fokk ñu topp ci xale yi xamal leen ne lii ngeen defee ne dara la du dara da ngeen di réer rek yaa dafay jox nit personnalité boo xam ne boo dul julit am moo mën a nga jàngi ba xeeb parce que dama yéefat la rek bu dee dem sax waaye bu la fépp daam nga ne ci beneen diine dam naw ba ko imité ko lu mu def rek ñëw sax lu ñaawam ak lu rafetam lu mu def rek loola baax na fii nit xam seen wat yi fii yëpp américain rek yu kenn xamul yooyu yëpp weex bopp la jaarale mu ñu leen yoon amuñu ku leen yar amuñu ku leen yee te mujj leen dara du mujj fenn mënu ñu yem ci loolu rek laaj bi am na benn laaj waaw léegi kon Abdou Wadoud Mbacké waaw wala Alaaji Fallu Mbacké Abdou Wadoud waaw mooy laaj allamani maa kaana keneen ku Sëriñ Tuubaa mas na ko wax qabla al-xalqi man kaana li dikran wa tamdi suñu borom xamal na ma la jiitu bi mu ne ajabani rahmaanu qabla al-xalqi sab'iina sanatin xaqi suñu borom wuyu na ma nangu na sama ñaan ñaar fukki junni ak mu soog a bind mi fii sëñ bi wax ne ko bi mu ne axaali sama sunna suñu borom feeñalal na ma war na suñu ko dañuy xañ jamono ci yow jamono du am suñu masul leneen kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax na loolu ba tàyyi ci ay wax waneen waxin nag la koy waxee kon nag sëñ Tuubaa moom li mu wax wax dëgg yàlla
dégg gu ne fu ne wala lu fekk fenn ajaabani rahmaanu qabla al-xisabi al-basm bil haqq alama ñu kan qabla al-xaqi man kaana bi karamin wa tilqi mooy li gën a doy waar li gën a alkaramu ak tilq li gën a loolu ak jagleel waaye alama ñu xam xamal na ma la jiitu bindee fii yonent yi doon nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne tax na ñu xam la jiitu bindee fi waaye ajaabani rahmaanu qabla al-xalqi sabina alfa sanatin moom la déggul ko wax gisuma ko jëgguñu ko naka noonu yu bari ci yi mu wax ci bayit bi yu bari léegi bala ngaa dem nag am na loo xam ne maanaam dañ koy wax comme ni jéggal bi yam yu may ko yooyu parce que Sam dafa wax loo xam ne fii yéen ñi ci bari xaw ma dégg ngeen ko la def mooy juróomi yëf yu mu wax ci bande boobu nga xam ne tasaaroo am nañu koy rek man damay jël sama responsabilité bopp wax ci tuuti balaa dem mooy ñaari yëf rek laa koy mën a jàppe moom muy ñaar ñu wax di seytaane ak cat ba tax na nit ki bu ko déggoon sax te amu ko pour mu di ko jéem a dégg tam cee jëlee ngaañam lay doon waaye doon njëriñ ndax koo xamante ne bii li nga wax seen toit boo dégg lu mat juróom bu déggee ànd sa xam bu sëwul am na lu mën a leer doo xam loolu di def xam li nga wax daa sàkk nga gas ko suul wala nga toog ko boo dee wax ndax la muy wax mbóot lay wax sa wax sa xam-xam mu def bu defee yaa ñu ci waaye loolu waroon dégg moo ko doon dégg loolu mën naa ko jàpp ci biir wax bi bëgg xam ko beneen bi ci des li sëñ bi wax léegi mbokk mi doon ko laaj muy nu ñuy def ba mag ñu jëkk ñi toppoon sëriñ bi dañu mu am ko loolu yaakaar na sëñ bi li am mooy sëriñ Tuuba ak yi mu juróom ak yi mu yar ak yi mu bi ñett yi sëriñ bi nag ñu doon nekk bi mooy des li mu yar ay li mu yar ñu jeexal li mu bind ngi fi loolu la mën a jëriñoo topp ci ba am mag ñu ñu amoon te dina wax loo xam ne du ma ci ragal dara nii ma gis ni juróom bu bëgg egg sëriñ bi boo leen toppee egg ci loolu la xam ne fi mu ñëwee dëgg rek laa wax kon loolu la jërëjëf sëriñ bi ñu baal ma la doon tax amula morom loolu dëgg waaw gis nga xalifa général yi fi nekk di doomi Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala anhu déglu kiiraay lañu muccukaay lañu am na yu bari yoo xam ne feeg kenn ngi fi ci ñoom yàlla nañ fi ñi fi nekk ñu yàlla nañ fi des comme yàgg lool feeg kenn ngi fi ci ñoom pexe moom du sotti incha allah am na yu bari yoo xam ne yàlla mën a wax kon nag yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ fi yàgg kiiraay yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ fi yàgg léegi kii benn laaj la laaj. kon nag ngeen jëma tàmbalee xam ngeen ne waaw dañ baax ba léegi dama ñëw noppi maa ngi julligee ba noppi jóge Louga ak si nopp lu temps yi moo tax du mën a yàgg te nan bëggoon mu demee ni lu ci mën a àgg ëllëg itam daara ji nga xam ne mooy daara yi Koki ci lan jàng alquran dañoo am mbootaay goo xam ne dañuy dimbali daara ja ñu sàkk ci at mu nekk benn bis bu ñuy daje di dimbali dongo ya suba mooy bis ba te man la ñu def njiit ca bis ba mënuma koo ñàkk a teewe bu dee sama sago te suba ci 8 heures war nañ faa dem bu soobee yàlla moo tax ñàkkoon a mën a wuy ji seen woote bi rek ndax bañ seen yaakaar tas ndax daaw bi ñu ko waxee ba ma nangu woon ko yàlla dogal tukki ànd ak suñu tra bis bi mënuma cee teew waaw moo tax ren nag ma nangu teew fi waaye ngeen jéggal ma nag loo xam ne lii des na ak it ñàkk gudd gi ngeen jéggal ma ko ndaw la war na waaw loolu li war di mag li war di mag ñu ñetti baar yi dafay teg ko boole xam li waral bés maanaam sabab bi waral màggal gi muy ñetti guddi yi ñu fi fanaan daal loolu wax dëgg guddi de waaw day gudd waaw day gudd maanaam léegi loolu mën na ko xam nga saa moom table guddi mën naa la ko tënkal sax yaram yi moo xaw a naqari léegi itam ma ne ko waaye wax na ko ci biir li la wax ni léegi dañ fi jaar li fi daj li ko daje leeral na ko nga déglu bi moo amul woon teewlu waaw ana kii ba waaw léegi daanaka wax mën nañ ko ci dégg ndax guddi bi li ko waral dama bëgg ñu toog ñetti guddi
guddi yi ñuy wax ci Dakar wala ñaari guddi ba naan boo xalaatee ñaari guddi Dakar bu dégg wax ja ba mu wax nga waaru nga dakatu dalikal ma dégloo leen taaram jihaadi bi larma ci wala ci gëbba anil ma dégloo leen daanaka am na fi genn màggal goo xam ne booba sëñ Abdou Lahad a ngi fi thème bi moo doon loolu waaye xam ngeen ne waaju baax waxuma ko mel ne sëñ Tuba waaye waaju baax li tax ñu ne jàng taarix jaamu yàlla gu mag la bépp nitu yàlla boo xam ne am na ci tiis nga jàng ko saxal metti nga bokkoo moom da nga am ca tuyaaba ja rawat nag mel ne sëñ Tuba waxoon naa suuratul Awaan yi wax ne moom la am fii ci ay nattu nga xam ne yi ci gën a bari bu ci nekk génn ko roo xaj na ca nga xam moom ci bopp dañuy wax génn na adduna ay yoon mën nañ cee joxe ay misaal yu bari yoo xam ne yu ci nekk ay xissa yu jóge ci ay mag ñu taxawoon ak moom lay doon ak yenn li jóge ci lu bind waaye tiis woowu nga xam ne moom lañ ko teg muy tiis woo xam ne metti na fa metti di yem waaye li mu tiis dafay du wane lu dul ak gëmam ak fitam ak muñam ak bëgg boroomam mu jaral ko lu nekk ak ngir itam bëgg xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam pour xettali dem li muy wuti mu am ko ba dellu si xettali leen jaral ko lépp jigéen ma nett li koo xam ne bokkoon na ci waa Barza mais moom ci boppam moo ko nettali ne bi mu dikkee ba jub néegu musiba boobu néegu tiis boobu xool na néeg bi gis ñu déraale ci suuf ay yoo xam ne day jabe ay pont ay xott butéel ak yu demee noonu bi mu agsee ñu daal di xëcc nangu kaala gi nangu dàll yi mu taxaw ci bunt bi ñu bëmax ko ba tànkam bi mu njëkk ne sëpp ak doole ndax ni ñu ko bëmaxee pont bi dafa bët ba fëll nee na ba mu ko nekk li nee na waaye saalituma ko de waaw xam naa loolu kon nag yooyu yëpp yu tiis yooyu te loolu lenn rek la ci guddi goo xam ne lu jar a fàttaliku la guddi googu guddi yooyu bokk nañ ci dégg ngeen ni nga ko waxee Jazaaw Shakuur ni néeg ba xate ni mu xeeñe ni mu lëndëme yéecey jame ca miiree ni mu baree ba nga xam ne ba mu tàmbalee suratul Baqara ak suratul Ali Imran julli ñaari raka daanaka mun la sujjóot ndax fu mu wëlbati mu ci dal ci pont wala xol bu teel mu ci tànkam dal ci wala woobam dal ci waaye guddi yooyu li muy tiis daf ko muñ ba boole ko bànneex ndax ñetti martaba yi sëñ Tuubaa daf koo boole sama njëkk lu la yàlla teg ba muñ ko mu weesu muñ àgg ci shukru lu la yàlla teg nga sant ko ca ndax xam ne li ngay xaritama tax mu teg la loolu ngir bëgg laa yóbbu ci maqam moo xam ne ku mu ko tegul doo ca àgg mu wees foofu àgg ci maqamam rida mooy bëcc nag bëcc ba nga xam ne day mel ne lu neex lañ ko defal loolu képp koo xam ne kii màggal nga bis bi insha allahu gënal yu bari yooyu ñu ko defal ca kem la nga ca yellool yow daañu la ko sa jox kon nag jeex na màggal insha allah nañ toog